Assalamualaikum Cheikh Niass naa def Niass Kumba Bella naka njaboot gi ba kenn woppul naka liggéey bi mais Cheikh Niass dem nga pale ba ñëw dem nga ba ñëw waaw góor alay ajim Cheikh Niass gone gi moo xorom Cheikh am nga 2 minutes sa taawam am nga alay ajim merci beaucoup Cheikh yow de dangaa mel ne amal man daal Cheikh damaa xamul sax fu may commencé sa góor ga daal laay jooy bàyyi Chiri Lamine Niass ba mu nekk la ñuy jooy yàlla ñu yàlla tax ci barkeem Cheikh Niass yow de depuis un certain temps danga nekk dajale yi fi xale yu bari yooy def maanaam yi fi xale rek ngay def ba tax na ma ne woon yi fi xale la nañ ko bàyyi mu agir comme xale mais bi ma demaatee ba teg les choses sur la table dama xam ne yenn saa yi xale dina def bêtises yoo xam ne day répercuter ci mag ñi xam la Cheikh damay fàtte sax bêtises yi nga def ci discours ci plateau nangam ak nangam wax yu bari yi nga wax ñu gis ci discours yu bari waaye damay ñëw sa dem bi nga dem pale dangaa condamné nag ñaari nit non dangaa juumloo population bi yépp ba pare condamné ñiy liggéey ci télé bi ndax Cheikh Niass mënoo dem gisante ak Macky Sall xaw ma loolu Macky wax xaw ma loo négocier ak moom xaw ma en tout cas daal waree ma xaw ma ku la yóbbu ba nga dem ne wala yoo yaay gisante nga Macky Sall def ngeen seen dialogue yéen ñaar bi nga ñëwee nga ne Macky Sall kët waaw li ñu waxtaane man ak moom wax nañ ba mu ne ma dañ nañ équilibré ok tout ce qui est incitation à la violence ñu wàññi ko bañ d'accord ci loolu Cheikh war a wax loolu ñun kat population sénégalaise nga xam ne Walfadjri dañ koo jël def ko suñu moomeel ba ku ne ko coset xosi ñun ñëpp génn xeexal ko esthétique ko taxaw ko def ko ci TikTok bi ba ñëpp xam ne Walfadjri lañ laal Cheikh nga ne d'accord nga ak Macky Sall ci li mu wax ça veut dire que yow yaa ngi wan na seen ligne éditoriale ci li ngeen nekkoon kat mooy da ngeen doon bu woote violence incitation à violence lépp luñ yaakaar ne yéen nekkoo leen da ngeen nekkoon ci liy dëgg nekk ci liy yoon dangaa dem bi nga jógee ca Macky Sall dangaa taxaw wax jàkkaarloog Sénégalais yi yépp ne li ngeen ma doon xeexal kat nekku leen woon ci dëgg ñii doon tëj télé bi ñoo nekkoon ci dëgg ndax man kat bu dee d'accord nga ak Macky Sall ci kat incitation à la violence ngeen di def yéen waa Walfadjri man suba maa ngi ñaanaat mais Cheikh Bocar Thiam laa borom noppi mooma mu tëjaat télé bi jarul sax mu leen di bàyyi ngeen di équilibre rek ngeen di xoolaat seen ligne éditoriale bu dee ci loolu nga d'accord nga ne ci loolu ngeen nekkoon mën nañoo tëj télé bi ngeen jaar ci procédure bu metti ba ngeen xam ne bu ñu leen ko joxaatee loolu du ngeen ci nekk Cheikh beneen bi des mooy nga condamné maam ñun juumloo nga ñu ci luñ jàppoon dañoo jàppoon ne yow ak sa télévision ak ñi fay liggéey li ngeen nekkoon mooy dëgg mais yaa ñu taxaw xam bëgg ñoo xamal ne li nekkoon ñu di dëgg barki Demba Ndiaye dafa nga fi erreur ñu bàyyi mu seet nga ñëw waxaat bi beneen bi des mooy ñi nga condamné xam nga mooy ñan mooy ñuy liggéey ci télé bi Cheikh yow defoo plateau defoo débat liggéeyoo ci télé bi directeur kese nga boo demee bu fële ne dëggal loolu noonu président insinué ça veut dire que yaa ngi wax ne ñiy liggéey ci télé bi kët di leen condamné kon bu yoon xëyoon si fëgg seeni buntu kër dem jël leen ñoom ñëpp mën nañ koo teg ci na yow mi fay yow mi borom télé bi yaa d'accord nga ne incitation à la violence gi ñu wax dëgg la est-ce que yaa ngi mesurer la gravité sortie bi nga def génn di sant Macky Sall ak di gërëm yi Marème Faye Sall nga dem xaw ma comporté wu comme bébé ñu jox la ay tàngal mante fraîche ay bàngal bant yu fukki dërëm bi juróom nga génn ñëw taal sa télé naan da nga leen di sant ak da ngeen di gërëm parce que li ñu wax voilà d'accord ngeen ci ne leen nee na bla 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 Cheikh il va falloir nag nga nekk mag boo nekk mag ba pare il faut que nga apprendre à être un leader il faut vraiment je dis vraiment que vous appreniez à devenir un leader di nga lii fi xew ni yëpp day jeex et Walfadjri continuera après les élections Walfadjri day continuer et après Walfadjri di continuer vous savez ce qui se passera da ngay continuer nekk le président groupe Walfadjri mais am ay employés
bëgguma nag say employé di la xool gis na dangaa manqué de leadership te en ce moment loolu la nga nekk di wax nag ci seen politique bi. bu fekkee ne mënoo empêcher sa bopp dekk un enfant vraiment génnal ci politique bu ci wax bàyyi ni ci télé bi doxal bàyyi télé bi doxal li mu war a doxal. ku fekk télé bi ci ni muy doxee nga tëj ko ñi ci war a taxaw dañ taxaw ba tijjiwaat ko parce que télé bi ñun boog jàpp nañ ci dëgg la nekk ci wane dëgg wane li ñu war a wane loolu kese la. télé bi tamit dama leen di ñaax nañ amaat un peu de filtre waaw nañ am un peu de filtre comme niñ ko gisee ci télé yu professionnel yépp que ça soit ci ñi ñuy invité que ça soit ci ñi nga xam dañ fay nekk di waxi caaxaan ku ci mel ne Pape Ndiaye loolu mu def woo di ay nit yu seen doom ñàkk seen bakkan ba mu ñëw mu humilier leen ci plateau loolu mën a ñàkk la donc émission yi nañ ko seggat bu baax xool Walfadjri fa ko bàpp si tegoon ñu tegaat ko fa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu wallahi Achim gone gi di Cheikh Niass moo xorom rek lee waaye sama poudre bi ëppul taya wallahi Achim salaamaaleykum monsieur Bocar Thiam naa def Thiam na ko tey baa yaa ci jàmm Tamba ba jàmm Thiam borom ne ni waas am nga 2 minutes chata am nga wallahi Achim merci beaucoup monsieur Bocar Thiam dama dégg ñu ne dangaa coupé des internet coupé nga ko waaw góor wallahi Achim monsieur Bocar Thiam gone gi moo xorom rek Moussa manifestation am na rek ba coupé internet pour vidéo yeeg yooyu ngay ragal yi ñuy filmer di ko kii publier ñun publier te ñu daal wallahi Achim publier te ñu ñun de dañuy filmer rek denc suñ téléphone bu ko defee bu ñu woowee Juan Branco ne ko am nga jot mu ne waaw rek ñu envoyé ko image yi moom mooy publier de ñun publier tuñu sax amuñu internet amuñu connexion léegi ñun daal suñu appareil lañ génne rek daal di filmer bu ko defee chaîne bu ñaaw bu ne ñu am ci 13 angle xam na ndax chaîne bu ne dañ koy filmer 13 angle lañ ciy am bu ko defee yéen semaine passée mooy yu ngeen def ñaawteef yu bon yi ak yi nar a xew tey sûrement moom la ñuy jël envoyé ko Juan Branco ak camion ba ci New York mooy camion bay def photo yu ñaaw yi ngeen nekk ci réew mi rek booba dañ leen koy envoyé bu ko defee ñoom dañooy publier ñun de publier wuñu lii te que bu sonal sa bopp Sénégal yi dañoo solidaire de ku ci nekk décodé na sa wifi pour que ñu mën a am connexion ñun ñëpp maa ngi nii de su man bi ma génnee ci damay taxaw ci buntu kër gi connecté wu envoyé message joxali ba ci beneen buntu kër noonu laay discuter ak samay followers buntu kër goo taxaw borom dindi na wifi bi bàyyi ñuy connecté wu gratuitement wallaay Achim Monsieur Bocar Thiam gone gi moo xoromu rek lii Ousmane Sonko salteel na game bi nag de réew mi daal pour nga bokk politiquement faaw nga bëgg réew mi set jubal nekk ku baax nekk ku diñ wala politiquement kenn du la lijjanti yeewu am xam-xam